asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi xarit yi wala yi mbokk yi noo ngi wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci xabaar bu tiis bi nga xam ne dab na al umma al islamiya waaye dab na a tariqa al muridiya wàccu liggéeyu sëñ Abdourahman mbir moo xam ne bi ñu ko déggee ba léegi def noo gëlëmloo xamuñ fuñ ciy taxaw ndax yaakaar la woon joo xam ne ñëpp bàyyi woon nañ ko xel ndax jëmmal na lislaam jëmm gu wóor jëmmal na murit jëmm gu wóor jëmmal na xam-xam jëmm gu wóor jëmmal na njàmbaar jëmm gu wóor jëmmal na jom ak ngor jëmmal gu wóor jëmmal nag njariñ jëmmal gu wóor jëmmal nag mën a dimbale ak ab yërmaande ci doomu aadama yi jëmmal gu wóor jëmmal nag mbaax laa bëgg a wax rek jëmm gu wóor te loolu ñëpp mën nañ ko seede ku ko xam loolu ngay seede ci moom jëmba ngoogu joo xam ne koo xamoon ci ndaw xamaat ko ci mag xamoo lu yokk ci moom lu may bi jaawam bii daanaka day loolu sëriñ bi waxoon de ma woon na ko wax axbalati dunya ilayya qablu fa biirtuha fa saara anil kablu wa baxdaa aniya at barat waram amil laha li kaw niha daaru sulam wa baxdaa li aqbalat wa aqbaltullahi wa ab xaman ni àdduna dëgmal na ko de mu wan ko gannaaw jamono yi muy jàng xam nañ ko bu baax ndax soreewunu ay at ba ko bi ko àdduna dëgmalee dafa wan gannaaw àdduna ci ndawam di dem ba yàgg àdduna mere ko wanaat ko gannaaw mu sax ci lim saxoon rek dem ba yàgg àdduna wanaat ko kanam mu jublu yàlla soppil ko ay xéwal kon loolu leer na ci dundam ci wàll yépp ñépp mën nañ ko seede koo xam mën ngaa seede loolu jëmba ngi noonu joo xam ne de siggal na lislaam siggal na murit waaye siggal na maam Cerno waaye siggal na waajuram Sëñ Abdou Xuddus waaye siggal na Sëñ Tuubaa nag mi nga xam ne mooy suñu yaakaar jàpp naa ne bu yowmal xiyaamee ba malaaka ak ginne nit ak malaaka ak ginne taxaw ba ñuy wa yow ma nadduxoo kullu unaasin bi imaamihim ba ñëpp taxaw kenn ku nekk taxaw sa imaam taxaw kenn ku nekk taxaw sa imaam taxaw ñuy woote di natt jëf yi kenn ku nekk ñuy natt sa jëf borom jamono ju nekk ñuy natt sa jëf natt ña nga ànduloon jàpp naa ne buñ agsee ci Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa balaa Sëñ Tuubaa jóg noonu ko Sëñ Blaat waxe woon ñooñee taxaw di defal Sëñ Tuubaa la mu bëggoon di natt di feesal di natt di feesal di natt di feesal moom mi ca ñooña lay bokk loolu leer na ma naan ji ndax day li ko waroon diggam ak yàlla def na ko li ko waroon diggam ak yonent bi def na ko li ko waroon diggam ak Sëñ Tuubaa def na ko li ko waroon diggam ak maam Cerno ak waajuram def na li ko waroon digganteem ak murit yëpp ak jullit yëpp def na ko deselul dara li ko waroon ci digganteem ak xam-xam nag waxaale weesu ko wet gu ne taxawee na ko wet gu ne loxoom a nga fa amul genn wet goo xam ne gi da nga fa yëngal gisoo fa tànkub Sëñ Abdourahman ci wàll yëpp nag ci wàllu mbaax yàlla na ko yàlla fayal moom day li ko waroon def na ko de ab royukaay ngi noonu de boo xam ne bii de ku bëgg a roy man ngaa roy ci moom de te it nag gàttutu fan de ba addunay tukki de da fi nekk di dund kii du fi bàyyi koo mukk ci àdduna li mu fi defal yàlla defal ko fi yonente bi defal ko Sëñ Tuubaa loolu day màgg di wéy rek ku bëgg a roy de am nga ab royukaay man de xam naa ko bu yàgg ba nay jàngalan ko xamoon ba léegi waaye day sëñ bi de mas naa koo laaj ne ko ñi nga jàngal ndax xam nga ci ñoo xam ne ay aalim lañ mu ne Abdourahman de moom aalim la te sëñ Abibu moo ko wax te sëñ Abibu de moo ko doon jàngal mu ne ma Abdourahman aalim la waaye loolu nun de duñu ulama waaye li ñu gis ci moom de doy nañu sëkk xam nañ ne aalim la li mu waroon def lépp def na ko yàlla na yàlla fayal na ko yàlla na yàlla yéegal ko ci barsaq Ahmad yi warale ko maamam ji warale ko Xaadim Rasul sëriñ ba man de yéem na ma lool lim ma yéeme mooy melokaan wi mu mel ak xam-xam bi ni mu toll ak murit gi ni mu mel ndax ñu bari buñ masaa am xam-xam bu yaatoo nii dana feeñ ci seen ak murit waaye moom yàlla daa dogal xam-xam bi ni mu toll ni jaamu yàlla gi toll ni sell gi toll ni yitte ji toll ni njariñ li toll ni kaaraange ci àdduna ji toll murit gi muur na ko ba boo agsee ci moom doo xam ne xam na doo da nga jàpp ne sax xamul dara su ngeen waxtaanee saa boo fa jógee da nga yëg boo xam ne kenn du la ko wax yaa ko yëgal sa bopp loolu nag moom
dañoo xam ne insaan rabbaani yi la ci bu wóor insaan rabbaani yi boo xam ne bii sëñ bi amul werante insaan rabbaani yi la boo xam ne bii da nga koy yëg boo ko jegee rek da nga koy yëg da nga koy yëg saa boo fa demee da nga fa jële yëg-yëg boo xam ne bii mënoo ko jële fenn dama ko daan wax ne ko man sa xaal daf ma yóbbu foo xam ne fii maanaam mënu ma ko wax sax yàlla xam na ne mënu ma ko wax ba ma fay mujj dama ko waxoon ne ko man sëñ bi dootuma fi ñëw ndax yow mii daal ku fi ñëw ku nekk su fekkee ne amoon nga dara ci lu baax su sàgganee booy dem doo ko yóbbaale ndax maanaam woyofaay gaag mbaax gaag bari njariñ gaag yéeni gi yéene doomu aadama yëpp njariñ fem fu mu xam njariñ fu nekk dana ko wër ba gis ko baaxee ko doomu aadama te yàlla tax yàlla na ko yàlla fayal kon day noo ngi koy jaalaat jullit yëpp ñoo ngi koy jaalaat murit yëpp te it nag li misli haasa fal ya'mal aamiluun kii day royukaay la kon nañ xam ne mbir mi mën na nekk de maanaam ba léegi daal lañ doon wut di ko am wala tuxassis fadla rabbin xat ala li si taxaddumin faxat fa taj xalaa gis nga bul toog fii mukk naan gaa yi yóbbu nañ lu baax la kii day ñu baax ñi nga xamoon ñëpp boo leen delloo si waatoon man damaa waat ne mënuñ ko yóbbul dara kon ba tey mbir mi ndeke mën naa am bu amul rek ni ko sëriñ bi bëggee ci ñun la waaye moom mi joxe ci exemple bu leer boo xam ne koo xool xam ne ndeke mbir mi mën naa am bu wóor de ginnaaw mën naa am nag kon noo ci des nañ takkaat suñu digg waay kii kat wan nañu yoon kii kat soññ nañu kii kat sëñ bi xamal nañu li ci des nag ci ñun la dese kon ku jàpp ne mbir mi mënta am yow ci sa bopp ci sa pëstéef la manqué waaye mbir mi ba léegi mën naa am ndax kat waru ba ma uyi fatan mu àqara maa xaaba aman qalbuhu fa asura bari waa na ku mujj ñëw de yàlla wan ko loo xam ne ñu njëkk ñamuñ ko fa tallu xat yabdu amaamal wabli wal fadlil waabili laali talli noonu ko sëñ Tuubaa waxee la demee kii nag joxe na ci exemple firi na ko moom jëmmam ji rek ak jëfam ji ak dundam gi rek moo firi wax jooju kon li ci des mooy li sëriñ bi bëgg mën naa am ni ko sëriñ bi bëgg it mën naa amee noonu li sëriñ bi bëgg nag bu amut kon ci ñun la waaye exemple baa ngi nii Abdourahmane mii waa sëñ Abdou Khoudous de nee na ma Abdourahmane mii de sama doom waaye yebu ma ko te ku ne xam na koy sëñ Abdou Khoudous kon nag la ma menn mbokkam waxoon foofu rek ne ma bu du woon dara de bu du woon yàlla ji sax de adduna ji dong jar na ko ndax nee na ma Abdourahmane mii di Darou Mouhty gii mu ne ku fi soxla yàlla bu subat xonge ku soxla yàlla te caaxaanoo moom ngay fëgg guddi waaye ku fi soxla adduna te caaxaanoo te moom ngay fëgg guddi man ko kon de gàñe na leen ginnaaw booyee ne adduna ak àllaaxira te loolu dëgg la kon nag yëf yaa ngi noonu kon de waaye la Sëñ Tuubaa waxoon rek de koo xam ne kii daal adduna la tax a jóg booy boo dem sa yoon koo xam ne àllaaxira la tax a jóg booy boo dem sa yoon koo xam ne adduna ak àllaaxira tax a jóg boo yowoo dem sa yoon ku yàlla tax a jóg noonu ñëwul ñu ànd kii nag yàllaa ko taxoon a jóg yàllay kese la yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla aar njabootam sàmm leen te taxawaay yi rafet na lool sëñ Abdou Samad sant nañ la bu baax gis nañ taxawaay yi gis nañ yëg-yëg bi gis nañ ni nga ci taxawee te loolu de sëñ bi rëy na fi nun lool nun de dañoo gëlëmoon sax daanaka yaa ñu delloo si kon yàlla aara te sàmm la sàmm jul yëpp gis nañ jul yëpp ci àdduna bi yëpp ko yëgandoo kenn ku nekk gis nañ ci taxawaay yàlla sàmm nu te aar nu te yàlla xéer nu te ñu di ko roy ci barkeb Sëriñ Tuubaa noo ngi nuyu ñëpp noo ngi siyaare ñëpp ñoo ngi jaalaat ñëpp sëñ Abdourahmane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf